auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr a Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fa mu yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit Kipango lëm yi ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi famille ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme di ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm bu ko defee mbokk yi gannaaw ba ñu santaatee yàlla jullit ci yenent bu tedd bi yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu ñaari wayjur ba gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaan ci penc mi nag bu ñu ko waxee dana yaatu ndax fegu ñenn ñi naan ko fàggandiku dafa baax ci lu bari suñ ne penc mi nag lu bari dina ci xew lu bari dinañ ko ci wax dinañ ci bàyyiloo xelit ñu bari rawatina ñi war a wax nag ñan la gannaaw bi ñu njëkkee ci njiitum réew mi moom mi ilif réew mi
ak réew mu ci nekk rek njiit la ko élif ñu ñëwit ci wàllum diine ñu yàlla tabb ci bopp yi ñu xam di xamle war di daaj ak a daaj ji mbokki loolu yëpp ci pénc lañ ko daan defare yow baram dëkk bi di nga bokk ci waxtaan wi waaye yow mi élif tund wi di seef di nga bokk ci waxtaan wi waaye yow ndaw li ñu élif tamit di nga bokk ci waxtaan wi kon waxtaan wi dana gànjaru te it dinañ ci ëmb lu bari dinañ ci jubbanti li ci jeng ci wax donte yegguñ ci kàttanu dajj ko ak suñu loxo waaye lépp luñ ci war a métti lu ñu ngi koy métti lu suñ xol ba ñu yor kàttan guñ ko dajjee mbokk yi lan mooy pénc nan la ko mag ñi daan wuutee lum daan jëriñ est-ce que ci loolu lañ teg tànk tey suñ tuddee pénc nag ci dëkk la daan ne waaye léegi romb na dëkk yi ci réew lay ne amul sikki sàkk ne ngombulaan gee di parlement assemblée am pénc la ndax liñ fa war a waxtaan lañ fay waxtaane ndax liñ fa war a dajji lañ fay dajje lu tax mag ñi am pénc lañ daan njëkk a seet balaa ñoo sancub dëkk kon lan moo doon njëriñam mbokki du ñàkk su ngeen ñu toppee ci loolu lañ bëgg a waxtaan tey ànd ci nag ak sëñ Seex Mbàkke Kase gu ngeen a waxtaan wi tey di moom fi ñu njëkk ak moom mooy yow mi nga xam ne da ngay jigéen te bëgg a yokk say ween mbaa sa gannaaw am na ci garab yi ci efficace te ci garab yi nit ñu ñuul ñii la ndax nag li nit ñi xamut mooy weeru wolof ak weeru biir sëñ Cheikh dina faj hémorroïde bu nëbb ak bu feeñ siti yow mu sonal yaram wuy tàng guddi lool mbaa di génn ay picc moom sëñ Cheikh dana koy traité ba mu jeex tàkk ci boromam yow góor gi néew kàttan ci wàllum sëy waaye jigéen ji nga xam ne taxawaayam dafay yàgg lool ci wàllum am doom ak ki jëkkër të yow góor gi nga xam ne toll nga fi nga war a amee jabar te am ko jafe la waaye yow mi tukki bitim réew te kayit jafe la wala yow mi nekk fii ci suñuy réew te bëgg a dem mu të la mën ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbàkke Kase ci 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 021 62 35 maanaam 76 223 78 95 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbàkke Kase mag ñi nan lañ ko daan wuutee gannaaw boo xamee ne def nañ seen limaay ba dugg àll ngir wërub dëkk man de li ma ci soomaam wax mooy daan nañu wut doomu fant ak ñetti doomu guru ñetti doomi kuraay ak dugub bi ñu ñëwee ci fiñ ko bëgg a def jàng faatiya suul ko bu yàlla dogalee ñu sulli ko ñu xam ne du foofu buñ ko fa bayee ñu xam ne foofu pénc la kon pénc mi da daan boole lan la daan boole ñu bokkut fu ñu jógee ndax guróog fantaak dugub kat bokkuñu fu ñu jógee waaye xolal ñoom la mag ñi daan boole ci place ba yëg ne ànd nañ ngir ne fa kon fanta ci lañ daan fege dëkk bi dugub bi ci guru gi ci lañ daan maye sëy ak yenn ci ndaje yi nga xam ne ndajeem diine yi la waaye dugub ji ci lañ daan dund xole yiñ boole ñu tegtaloo ci ne bu ca rab dëkkee ca la ñuy mën a maslaa ak moom ba bu leen nangulee suñ borom bàyyi ko fa du sulleeku te bu sulleekoo nag dañ fay jóg seeti feneen kon gannaaw bu leen nangulee
fan lañ daan bënnub teen ngir nit ñi xam ne ab dëkk caaxaan du ko yor waroo judd mukk fekk dëkk bi taxaw ba kilifa yi dëkkee ko yow nga judd tey ba koo yàq ndax lu tax mooy foundation ba nga dul xam lan moo ko sabab su ko defee mbokk yi ñu bàyyi loon xel ne bënn koptu teen bi ci gën a aay ci janjit ndetteer la ko daan wër rawatina bu garab ga daaroo ndax jinne buñ ñëwaan di wut ndox dañ daan wéeru kon loolu tegtale ne dëkk bi li waa dëkk bi njëkk a war a bàyyi xel mooy dëkk bi dëkkuñ ko ñoom kenn dafa am ay ñeneeni mbindeefi yàlla yoo xam ne yaak ñooma bokk dëkk bi kon ndax fu la neex nga fa war a dëkk nim la wéree ne pénc mi waroo koo def fu ne ci dëkk bi noonu la nit ku dëkk ci dëkk bi war a xamee ne dëkk bi donte yaa ko jiite sañoo cee def li la wax lépp lu la neex ndax soo maam daf ma daan wax moom sa dëkk taxut fu set nga jonkan kon loolu dafay am solo nit ñi di ko bàyyi xel mbokki bu kër la jaan kër laa wax kër rek bu la jaan mag ña ca pénc ma lañ ko daan defaree balaa cee yoon di am wàll kër nit ak nit buñ la jaan ci dëkk bi baram kër gi ak baram kër gee ca pénc ma lañ daan daje waxtaan ko pénc mi daan na doon sax ñaar ci dëkk bi nga xam ne waa kër gi ñoo koy yëg ak ñenn ci ñi leen jege ak bi nga xam ne waa dëkk bi dañ ciy bokk niki soo demee ci barabu àttekaay yi am na ci boo xam ne ca ngay njëkk waaye bu la téye ñu yóbbale ci bu gën a mag boobu sax day am bu ko gën a mag su génnee réew mi gis nga tubaab indiwu fi dara lépp fi la ko fekk kon yow àttekat bi da ngay am rôle booy play ñaar ñu jotee noo leen war a àttee lan nga jàngi woon yow ndax njiitum réew moo war a wañ sa loxo ngay xoole ay bëtam ndax looloo taxoon réew mi di la fay ndax képp koo xam ne dafa joteeg nit mbaa mu joteeg baram ndombal tànk yàlla na bu mu bokk ci nguur ndax da nga ko war a àttee ci coobare nguur wala da nga ko war a àttee te yàlla rek tax ak li nga jàngoon ñun foofu suñ problème la moo tax wolof ne la àttekat du lekk neexal ndax du àtte dëgg ndax fu dëgg ne ci moom ay dagg koy toxal kon àttekat du lekk neexal ñaar ñu jotee bu ñu ñëwaan ci pénc mi ndax kenn la ñuy déglu mu lay ndax kenn day utal ku ko layal wala baram dëj bi moo daan jooy dëjëm lu ngeen jote wolof daan na wax nettali ci làmmeñu boromam wax na dëgg am man damaa war a rey nit rek wut ku ma ko layal koo xam ne sax alal jama koy fay dund naa ba ni ma toll bu taxutoon ak loolu duma ko am ok moom mu layal ma ngir difen li ma def ndax ñun noonu lañu war a dunde mbokk yi defe naa dund googu war nañ koo seetaat ki def ji mu ngi toog kiñ ko def mu ngi toog ki def bi la ñuy déglu mu wax ñu laaj kim def ñu pare peese wax ji peese ko ba yëg ne dëgg wax ji moo daanu laaj ñëwër àttekat bi kenn ku ne indi xalaatam comme ni nga koy gisee ci courthouse yi léegi dogal kenn koy jël penc mi daawul doxe noonu lu am solo pour ñu bàyyi ci xel kon su ko defee ci penc moomu tey ci la ñuy waxtaan li tax ñu bëgg cee waxtaan penc magi démb nag léegi TikTok moo ko remplacé ak YouTube Facebook ñoom seen ndax ñi ci wax li defar ñu ngi ci waaye ñi koy jëfandikoo di yàqit ñu ngi ci penc daawul jëriñ loolu te nag ñun dama gis ne for daf ñu yomb waaye sëgg daf ñoo jafe mbokk yi TikTok aka doon neex li nëbboon lépp te ñu war koo leeral ngir muy jëriñ nit ñi te bañ di yàq di fa jaar te bañ a jël penc mi def ko yàqukaay loo xamal bàyyi jàmbur ca penc ma la jëm dëgg la fa la daan jëm waaye fan la daan njëkk bu fa demaan
ndax day tax dëkk bi jot ci wala daan nañ ko weer ci pénc mi waxtaane ko ci pénc mi mu sotti ci pénc mi ñu tasaaroo ca pénc ma kenn ku ne man koo sàmm secret ci biiram mag ñi de noonu lañ daan def léegi nag ñun pénc mi ñu yor mooy TikTok sutura bu nit xamal nit rek balaa benn waxtu dafa war a dem ci pénc mi ngir ñëpp jot ci kenn ku ne jot ko gën koo yaatal mbokk yi ak wér ne mënoon nañ cee yaatal suñ lu bari te bañ cee yàqante ak wér ne mënoon nañ ci di sàngante sutura lu wér donte ne la ngay wax dëgg la ndax kat faaw ñu bàyyi xel ne yàlla suñu borom li mu xamal nit ñi lépp su ko doon weer konoon foog naa kenn du tal morom ma wala ñiy talante dana néew ana sutura lu tax mënuñ ko cee def lu tax duñ ko ci waxtaane lu tax kenn ku nekk dafa jàpp na rek lépp lum xamal nit rek dafa am kum ko war a jox kooku yaatal ci am na koo xam ne moom ma ko xam du ko wax ci néegam waaye da koy dem ci néegu jàmbur wax ko fa ne kooku moom mu tasal ko ci pénc mi te kooku day jël lool tas ko ci pénc mi li tax doo ko gaaw a tuumaal mooy wér na ne la ki koy tas fekkul la ba nga koy def mbaa xamutoon ko dañ ko koo xamal ban jéego la ci suñ nguur yi war a jël ndax kat mbay sawewu tànk te pénc mii ñu am léegi nguur rekk ci mën a jël jéego gannaaw yàlla kon su ko defee loolu dafa bokk ci pénc mi ci luñ ciy waxtaane mbokk yi bët bu set ñu gis ci TikTok wala YouTube koo xam ne secret rek la fay weer secret nag yaatu na lool waaye ndax dafa war a daj ndax ñëpp mën nañoo bokk xam menn mbir government de doxewut noonu ndax bépp state house boo xam ne dugg nga fa rek am na luñ fay gas di suul maanaam lu wax joo xam ne bëgguñ mu jóg mbaa jëf ju fay xew joo xam ne dañ ko war a gàtt ci seen biir ndax suñu bàyyee xel ci suñu réew mii ñu nekk am na ci soldaar boo xam ne nii ñu ngi koy laaj loo xam ne mën a dee moo ko gënal mu weer ko donte dañ koy faat ok xool leen boobu sutura xool leen boobu sutura xool leen boobu fit xool leen kooku li ko teraanga sutura jaral duma mention kenn mbokk yi lan mooy secret maanaam secret soo maam daf ne kaas bu toj ak secret ñoo yem kenn mënu koo defaraat kenn te nag faaw ñenn ñi xam ne xam-xamu lasaraat mii dafa am nit ñoo xam ne ci lañ yor seen kër ci siraatal mustaqim mooy secret ya nga xam ne dañ ko tëju woon ak mag ñi ñu xamal leen ko dee leen ko ci seen nopp nga xam ne doom ju ñu jur sax caaxaan taxul mu jot ko dañ koy xool ba gis ko ci moom mbokk yi ndax nag dañ fee war a ne bët bu set nit ku nekk génn xoolu garab rek indi sa xam-xamu bopp tax ñu dem ba jàpp ne xam-xam doxatut ci suñu réew yi ndax kenn ku ne dafay wane ne moo ko xam mbaa gis garab rek wax ci sa xam-xamu bopp joxe sa numéro lenn lu nekk yi dem duñ ne ñëpp a maase ci ñàkk xam waaye ñi ci xamut dinañ yàqale dere ñi nga xam ne xam nañu liñ ci daawul doxe noonu ñu fàttali leen ne sëñ Cheikh Mbacke Kassé gunge na waxtaan wi tey yow mi nga xam ne estomac moo la sonal wala jabet yaa xam type boo ci mën a yor nga dem ci lopitaan bi bañ wan la ne jabet la sa suukar dafa yéeg mbaa nangam jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé boo jëlee traitement bi mu lay jox dellulaat te lopitaan ba ñu xool la nañ la xoolee woon risal su boo jot nga indilaat ko estomac am na garab gu ci efficace da koy faj bam jeex tàkk ci boromam waaye yow mi nga xam ne da ngaa yore ndoxum siti sa yaram bi xasan bari picc lool mbaa hémorroïde bu génn ak bi ne ci biir jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow góor gi néew doole ci wàllum sëy
wala yow jigéen ji nga xam ne dangaa amoon doom ba yàgg amaat ko jafe la wala yow góor gi nga xam ne dangaa bëgg soxna mu tëla mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 wala nga jokkoo ak moom 76 021 62 35 maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 di nga am sëñ Cheikh Mbacke Kassé mu dëkk ca Touba nag yow mi nga xam ne yaa ngi dëkk ci diwaanu Touba jokkool ak moom ci ni mu gën a gaawee bu ko defee mbokk yi ñu ñëw ci secret ak ni mu daan doxe démb waxuñ kenn du am xam-xamam may ko kenn mën naa ne waaye mag ñi daawuñ ko defee nii de waaw ndax faaw nit ñi sóor ne secret bi nit ki di joxe ci biir penc mi maanaam ci TikTok yeeg yooyu ngir góor mën koo téye jabaram suba jigéen ja da koy dégg kon est-ce que yàqaloo ko su doonee lu mu waroon a gas tey ci digg kër te jabaram gis mu di ko gas mu njortu ne la nga déggoon TikTok ma dégg ko ci nga nekk man maa tax yàlla na bu sëy ba xaw a yëngu lépp looy gas xattaadu loolu dina tax jigéen ñi njortal loolu góor ñi moo tax penc mi dafa am solo ñu bàyyi ko xel kon nan lañ ko war di joxe groupe bi bu fekkee ne pexey góor ñi rek nga mën a maye kon groupe ba góor ñi kese ñoo fa war a daje te it sax mag ña daan nañ ca boole xool xam-xam bi ba yëg ne kii di laaj xam-xam bi ndax ay atam yegg na ci wala ndax war na koo mën a sàmm lim laaj mbokk yi suñu penc day ak pencum tubaab du benn lan mooy pencum tubaab nga xam ne ñoom xam nañ lan mooy njëriñu secret xam nañ it lan moo nekk ci nit ki ak temps mu yàqu ko maanaam time dafa seer duñ ko yàq moo tax ñu war a seetaat bu baax suñ penc yi ak doxin bi muy dox ñu fàttali leen na gunge na waxtaan wi sëriñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba yow mi nga xam ne da ngaa bëgg di seet danay seet waaye yow mi nga xam ne dafa am jafe-jafe bu nekk sa yaram mbaa ci sa suuf sëñ Cheikh Mbacke Kassé yàlla am na lum ko ci may mbokk yi sëñ Cheikh yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a samp sa njaboot wala yow mi nga xam ne da ngaa jàpp ne dañ la naawtal wala nga xam ne dañ laa wooj ngir yàq sa liggéey yow mi nga xam ne da ngaa yore faru rab mbaa coro rab jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 su ko defee di nga jot sëñ Cheikh Mbacke Kassé maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé su ko defee mbokk yi ñu ñëw ci pénc mi nan la tubaab sàmmee bësam ak ñun nan lañu sàggane li ñu moom mbokk yi mbaa xam ngeen ne secret tubaab mu ngi ci pénc mi waxtu wu nekk ak ci dëkk bu nekk te taxul ñëpp man koo xam ndax benn ci ordonnance lañ bind ci hôpital ba ak ca pharmacie ba kala koy jaay ñooñu secret moo ne seen diggante ca nañuy bindee waaye secret boobu tubaab xam bañoo nit ki xam nan la police bi di jëfeek ay ndawam secret la ci seen biir seen yooxu yooyu am na lu miin te ñoom ña ngi koy sàmm waaye secret la ci nguur gu nekk ci réewam na mi yoree nguuram lépp baadoole mënuñ koo xam ndax lu tax mooy tubaab daf la indil ay CID ñoo xam ne ñooy rajo mbir mi
indil la koo xam ne boo waree ñëw ci njiitum réew mi fi ngay jaar it day bëri te kenn ku ne day bëgg am lu mu xam ci moom bala nga yegg ci njiit li mbokk yi ndax njiit li bu lay dalal fam la war a dalal dafay tax nga xam ba ci lalam déedéet loolu secret la dafa am spécial fu muy war a dalal yow mi ko seet fa ngay yem ak moom ndax booy ñibbi da lay gunge ba déedéet yemaluñ loolu bokkut ci li nga xam ne moom la nguurgam tracé mbokk yi ndax soldat yi yooxu yooyu seen commandant yi di yooxu ñi change système yaa ko jàppe ay yooxu waa ay wax la ci ñoom taxul ñu dem ci penc mi leeral lépp mbokk yi penc mi lépp du fa leere mbokk yi àdduna bi léegi rawatina suñ ñaari réew yi Sénégal ak Gambia lu ne fàng moo na ci TikTok bi kilifa yi na pat noppi ci ñi war a wax nañu wax rawatina nag suñ màggal yeeg suñ gàmmo yi ñu am picc mu jóg yëkkati lu la neex teg ci ñi ci war a wax mandu ci kon àdduna toll na foo xam ne mel na ni caay ju gaño go dagg dañ boo ko ŋooboo rek na ngay doxee dootul jag mbokk yi li dëkk ci capital yi na fa yem lépp lu war a dem ci këru diine yi war faa dem te luñ war a segg bam set la TikTok baax na lool am na solo mën naa jàllale message bu nekk ci àdduna ci mbaax waaye noonu la mën a jàllale bu bon te bu bon bi moo gën di jàll kon bu yàggee rek ñu yettal bunt ku ñu warutoon a yeb danañu yeb kon mag ñi daan nañu pencoo moo tax barab bii di ADRS li tax ma naw leen mooy ndeysaan tànk bi ñuy dox lu tax mu am solo mooy yow mi joteeg sa dëkkandoo mba baay ji joteeg doomam balaa yegg ci takk dere ñi ci jël leen dañ leen di dajale waxtaan ak yéen mu yem ci penc mi ba du yegg ca luwaa ba xoolal penc lim daan defar mbokk yi penc mag daan na ci weer soxlaam mu fajoo ci penc mi ci kàddu yeggalegoo ca kër ya ca jëf loolu nag mag ñi dafa am su ko defee yooyu yëpp dafa mat a xam mag ñi dafa am li la wan ne àdduna nii muy doxee wute naak na mu doon doxee gis nga mbub mii di faari mbaam mi nga xam ne mag ñi jiital rek lañ ko daan defee sol ko jël mbubb sol ci kawam saa bu génnaan mag sol ko daagu ca mbedd ma jëm ci penc mi rek am na lu xew am na lu muy wax daaw ko wax ci gémmiñ ndax mbub mi këram a njett la tuddoon ci ñoom saa bu ko nit solee moom kenn jëm ca penc ma rek mbooleem ku ne ci dëkk bi tey kilifa xam na li mbub mi wax ni ñuy def mooy bàyyi diw day dencam sàqam rek jël fa ñaari joxu dugub mbaa ay kilo dugub mbaa moo xam ndimba lu mën a doon yenn doomam yóbbulal sa bàyyi diw na nga jaar ca gannaaw nag moo tax mag ñi daawuñ tabax kër ci benn bunt su ko defee mu yoon ndànk ndeysaan jël ko ca wanagu bàyyi diw su xëyee rek yett ci njël te ak njabootam duñ xam li xew naka noonu mbaxana yi ñu daan sol daan nañ ci pësin bu ngeen bàyyee xel tey diggante Nigeria ak Ghana bañ nañ ko ba mbaxana sax ni boo ko solee niñ koy daanee dañ ciy xam ñoom ki am jabar ak ki ko amul ci lu dul ñu wax ko ni ki mu romb la rek nga xam ne kii amul jabar am ku la romb nga xam ne kii am na jabar donte àndut ak jabaram loolu ña ngi koy xamee ñoom ci mbaxana mi nga sol ak wet gi mu tëddee xoolal loolu lu ko gën a gànjaru kon su ko defee balaa ñoo waxtoo jàmb ñu ngi fàttali ne sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba gunge na waxtaan wi tey bu leen fàtte yéen ñi nga xam ne yokku seeni ween wala gannaaw gi moo leen yitteel daf koy def ci anam bu wér waaye yow mi nga xam ne say bët day lëndam sëñ Cheikh am na garab gu ci efficace yow mi soxla tul maanaam ni ki weñ du la dugg sëñ Cheikh Mbacke yow mi nga xam ne dañoo jàpp sa mbokk ca bitim réew denc ko nga bëgg suñ borom génnee ko jokkoo ci ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé waaye yow mi nga xam ne sa yaram day xasan te siti rek waral ko ba def ay picc di dagg jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow mi nga xam ne da ngaa yor hémorroïde boo xam ne dafa nëbb mbaa mu feeñ bañ mën koo gis jokkoo ci ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé
ñu ngi profité di ziare bu baax Gassama Allo Taxi sama xarit Balla Poobar ca Tamba man ngaa woo nag ki nga xam ne ni mooy sëñ Cheikh ci 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maa ngi ziare bu baax sëñ Xaadim Caam di ko ñaanal jàmm ak tawfeex fu mën a nekk ak mboolem njabootam su ko defee ñu ngi ziare bu baax Sidi Diop ci wàllu montage bi ñu ngi ñaanal jàmm képp koo xam ne toppoon na wuppa wii yan yàlla def jàmm ci réew yi def ko ci ñun asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu